gërëm suñu borom bi ñu may chance tey ñu taxaw fii donc def li ñu wax randonnée maanaam doxantu Thiès ba fii li nga xam ni suñu maam yi ak suñu yaay yi dañ ko doon def ay at ak tànk ñun ñu defaat loolu mais def ko surtout pour remercier président de la République bi nga xam ni moo ñu ko may ñu ngi ko doon xaar depuis 1960 mais yàlla moo def ñu am ko tey ci président Macky Sall donc ñu am mbégte ci loolu président wone na ni maanaam développement warul yem ci taax yi rek ñi nekk ci àll bi aussi ci lañ bokk loolu la firnde ñun commune la ñu léegi yàlla def donc ñu am goudron bi nga xam ne ñëw na ba ci chef lieu de communauté rurale di ko chef lieu de commune parce que bu njëkk communauté rurale yi nekk ci département de Thiès ñoom ñëpp à part Ndiayène Sirah ñoom ñëpp amoon nañu route bitumée ba ci chef lieu mais ñun amuñu ko donc pour wax ni tey am nañu mbégte bu rëy ci li ñu def tey di gërëm ñi nga xam ne aussi ñëw nañu ci doxantu bi di leen gërëm aussi yéen journalistes yi parce que xabar yi di leen gërëm bu baax a baax di ngeen xam ne ñun ñoo bokk li ñu bëgg mooy liggéey yaakaar naa bu ngeen gisee lu baax ngeen wax bu ngeen gisee lu bon aussi ngeen wax mais bu ngeen gisee lu baax am naa yaakaar ne aussi war ngeen ko yaakaar naa lii ni ñuy wax wet di gis bokku ci yaakaar naa lii moom goudron bi ku ko gis xam ni lii moom développement la. yeneen mbébét yi gën a fës. waaw mbébét yi bare na wax nañu mbirum ndox mi lu am solo la ak mbirum électricité lu bare ñu ngi koy def yaakaar naa gis ngeen poto yi nga xam ni samp nañ ko ci dëkk yi bu ngeen wëree di ngeen ko gis donc am na lu bare loo xam ni ci développement agricole lu bare loo xam ni vraiment suñu xalaat màcc nañ ci am nañu ressources humaines yi nga xam ne ñu ngi ci commune bi ñu ngi ciy waxtaan ñun aussi dañuy dem n'est-ce pas ci bitim réew waxtaan ak ñi nga xam ni pare nañu pour jàppale ñu ci biir commune bi wóor na ma ni fekk 2017 bu ngeen ñëwee commune Fandène leneen ngeen di wax waxoon naa gars yi nañu commencé bind réalisation yi boobu waxoon naa ko depuis 2012 mais ragal naa d'ici 2017 bu dee bind rek ku yore big bi dina jeex bu yeboo ngay wut ci bare parce que li ñu nar a def fii am naa yaakaar ni dina am solo lool waaw victoire au premier tour yaakaar naa loolu moom amul sax laami ñëpp d'accord nañu ni kii dafa bëgg a liggéey wane na ko yaakaar naa ci engagement ci lépp li mu def moo xam bourse familiale moo xam mbirum santé moo xam infrastructure donc économiquement je pense que président li mu def tey wax autosuffisance en riz nga xam ni c'est une volonté et ce sont des choses qui sont réelles et c'est possible parce que bu ñu amee volonté bi dinañu ko def donc loolu yëpp gëm naa ni engagement bi président am bërki démb rek mu donc def lancement travaux Touba Ila Touba yaakaar naa loolu am solo ku ko gis kooku dafa bëgg développement yaakaar naa loolu jubóon nañ ci te am naa yaakaar ni 2017 waa Thiès dinañu voté président Macky Sall en tout cas am naa ci yaakaar bu baax a baax.